tribune dafa ñëw ci Ousmane Sonko wax nag audition ba nga xam ne jot na ko amal ak doyen des juges yéen a kaay bi di kaas nee nañu nag Ousmane Sonko ci boppam dafay jéem rek moytu confrontation moom ak Adji Sarr nee nañ jamono ji si lu muy dox wala pexe yu muy def wala lépp lu manti wax rek mooy éviter jàkkaarloo Adji Sarr maanaam confrontation bi loolu la Ousmane Sonko di daw en tout cas yéen a kaay groupe des médias moom noonu la gisee lu mu ci manti doon wàllu hydrocarbure xam nga ne fan yii dañ doon wax ne kon Sénégal dugg na ci réew yi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllum gaz waaye nag bii la yoon ci wàllum pétrole it les pays donc dans l'organisation des producteurs de pétrole africains Sénégal kon léegi mi ngi ci biir wàllum Samba Boy ak defkati ñaawteef yi jàppale ne kon wala sax non du boobu moom waaw ñëw na ci Samba Boy yi defkati ñaawteef yi sa HLM 5 jàppale ne kon takkadeer yi daal nañu seen kaw ña fa nekkoon doon dicté seeni loi mujj nañu leen a jàpp kon nag ouf de soulagement la ci askan wa yeewoo ca bopp mooy fa Ndeye Khady Thiam dëkk. waaw voilà kon nag fu mu nekk ñooñu ñu ngi seen jàmm. ci wetu jumaa Massalikul Jinaan. waaw mooy fii kii nekk centre boobu am na centre bu nekk. bopp bu ñuy xool centre bopp voilà centre bopp foofu askan wi ci boppam dañu kenn mënut a woon génn guddi ndax nag ñu leen loxo mu ngoog sa bopp mi ngi noonu démantelé nañ ko benn bande de braqueur la woon lu ñu fa tegoon ñu daal di koy jël. boutique bu ñu tëj ñu tijji jël nekkoon sa biir en tout cas yéenekaay bi daal dina ci dikk Vox Populi dafa ñëw ci camp bu pouvoir bi nga xam ne ñoom ci boppam gannaaw bu Ousmane Sonko waxee ñoom génn nañu gi daan di ak tontu ndax Ousmane Sonko nee nag faaw mu porter plainte ña nga xam ne ñoom ñoo jiite complot bi ndax nee na mbir yi film la rek duñ teg ngir nag taxal ko wala dugal ko alors film boobu dafa jàpp ne kon am na ay acteurs principaux yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk te nee nañ bokk na ci acteurs yooyu ki nga xam ne mooy Serigne Bassirou Gueye nee na dana ko porter plainte nag ci chambre criminelle ak cour suprême moom Ousmane Sonko nee na faaw mu porter Bassirou Gueye ndax si complot bi la bokk du ko jiitewul en tout cas camp présidentiel wala camp du pouvoir ñoom it tontu nañu andi nañu ay tontu ci Ousmane Sonko déclaration ba mu def task force ba APR nee na neexul ba neex nag waaye Ousmane Sonko mi dafa mel ni danger la ci askan wi ndax nag moom boppam suufe boppam jaral na ko lu ne jaral na ko sax mu sacrifier askan wi du samay kàddu waa APR ñoom ñooy ni xam ne Abdoulaye Diallo parti socialiste la bokk nee na fu mu nekk ni Sonko ci boppam dafa mel ni dafa tiit moo ko dal fu mu nekk nii ndax xam na la koy dal ëllëg moo tax fu mu nekk nii daanaka lu mu mënti wax rek ak tiitaange moo see gën a fës dafa mel ni gémmiñ gi nag di wax jàmm en tout cas noonu la Abdoulaye Diallo jàngatee doxalin Ousmane Sonko ba tey ci waa APR camp bu pouvoir bi Mouhamed Diagne bu leader du GRAF moom nag nee na Ousmane Sonko daf mel ni moom rek moo umpale li ñëw ndax ñëpp xam nañ ko bu doon film indo yi xam nga balaa muy jeex di nga xam film fii lay mujj nee nañ Sénégal yëpp xam nañ film Ousmane Sonko bi fi muy mujj dafa mel ni moom rek moo ko umpale en tout cas Mouhamadou Moustapha Diagne moom noonu la gisee Ousmane Sonko nag ngay daal fanaan moom du wax fan la film bi du mujj. moom Moustapha Diagne waxul fii film bi mujj nee na Sénégal yëpp xam nañu dina xamaguma film bi daa ngi wax de. man la film bi bëggoon naa Mamadou Moustapha Diagne wax ma man film bi. ñun vraiment on ignore la. waaw war nañ mën a xam ne film fekkee ne xam na film bi du mujj. film bi sax dañ ko war a réviser mu jeex film fu mu nekk nii doyal nañ sëkk film moo war a gaaw jeex Sud Quotidien dafa mel ni film wéeru bi nga xam ne boo demee ba jàpp ne jeex na rek nga andiwaat beneen andiwaatu leneen 1 2 3 ñu andiwaat beneen histoire teg 1 2 3 ñu bu tënk du jeex mais film bi war na mën a jeex. xam nga démb ci conférence de presse Ousmane Sonko. J'ai suivi ça bon pour une bonne partie quoi. mais man peut-être je crois daa wax rek dem n'est-ce pas. déclaration. oui dafa def déclaration dem. mais ce serait bien quand même ñu xam ñoom Serigne Bassirou Gueye le général Moussa Fall. non à quel moment lañ dugg ci complot bi. s'il y a complot bien sûr comme il le dit. parce que moom nee na à quel moment dafa créé pexe boppam. oui ban moment la je veux dire même le Rijal dont on parle waa jooju noonu ban moment la doon ñëw ci salon bi c'est bien avant la plainte wala les complaintes d'Adji Sarr par rapport ak ces viols répétitifs wala c'est après la ñoom ñooñu dugg si parce que Moussa Fall n'était pas encore nan la tuddati sax dirigé bul woon je crois gendarmerie général Tine fa nekkoon donc Moussa Fall à quel moment oui la nekk ci complot bi mook Serigne Bassirou Gueye et autres ce serait bien peut-être que mu gën a def précision à ce niveau là
voilà en tout cas Sud Quotidien dikk na ci affaire Sweet Beauté Sonko fait sa plaidoirie def na audition ak doyen des juges kon nag defaat na beneen audition ak taskatu xibaar yi askanu Sénégal ndax nag moom ci boppam jàkkaarloo nag askan wi xamal na leen dëgg gi la nga xam ne moom moo fa am selon moom dëgg gi mu jàpp ne moom moo fa am Sonko nag moom nee na joxoñ na baaraam procureur Serigne Bassirou Gueye mi fi nekkoon procureur ba noppi nee na dana ko plainte sa Cour suprême audition bu général Moussa Fall tamit bëgg na ko Mamour Diallo nee na faw ñu auditionné ko capitaine Touré également faw ñu auditionné leen ak ñeneen ñi nga xam ne tudd na leen moom nee na ñoo ngi faw ñu auditionné leen faw ñu déglu leen. en tout cas bu fekkee pour la manifestation de la vérité aussi moom jàpp na ne ñooñu dañu. faw ñu déglu leen mais ñooñu tamit ñu déglu leen. kuñ mën a tudd si dossier bi faw ñu déglu. mais non le doyen des juges sax le juge d'instruction bien sûr képp koo xam te ne kii jàpp na ne dossier bi am tax nga ci wala mën nga ci indi loo xam te ni firnde bu leer bu mën a participer à la manifestation de la vérité forcément da nga war a déglu. ci lu wér. oui en tout cas sénégalais dëgg gi moo leen ñor te puis dëgg gi war na gaaw wàcc ce soir décryptage la def moom ci kàddu Ousmane Sonko discours musculé bu nga xam ne démb def na ko discours bu nga xam ne nii wax fa dëgg neex yàlla moo tax yéenekaay bi nee na Ousmane Sonko fu mu nekk nii dafa jàppee boppam président de la République. man de dama koy gis mu nekk ni muy waxee drapeau bi à côté. waaw ni muy waxee na muy doxalee. moom dafa jàpp ma laaj ci bi Gueye Ndiaye lan moo tax Ousmane Sonko jël bu wax jël drapeau Sénégal def ko ci pegg ba en tout cas ce soir nee na mu Ousmane Sonko c'est un patriote. voilà patriote bu bëgg réewam rek bu wane ni dafa bëgg réewam quoi. sàngoo ko di wax. Sénégal la ko ñor quoi Sénégal. alors loolu foofu ñu gëstu ko xool ndax. non Jibi Gueye Ndiaye il faut mu. def déclaration moom sax ci buy def adresse à la nation. parce que adresse Ousmane Sonko buy def adresse à la nation jël drapeau bi teg ci wet bi parce que loolu adresse à la nation la jàkkaarloo askan wi wax leen dëgg gi moom dëgg bi mu jàpp ne moo am donc moom démb jàkkaarloo na askan wi loo tax suuf saa nee na moom dafa jàpp ne moom fu mu nekk nii wax fa dëgg moom mooy président de la république moom mooy jiite askanu Sénégal bu mu ci manti doon Sonko démb benn Sonko bu menaçant bu défiant la ñu am démb bu nga xam ne nii da leen di xamal ne li ngeen di yoot bés boo leen si tegee seen loxo bi yeboo ngeen xam ne bu duggee sa ñàgg dootu fa génneeti waxee na xaayaan ku dégg séeréer en tout cas le quotidien dafa ñëw ci li nga xam ne rek moom ci beneen actualité gannaaw mbiru Ousmane Sonko santé bi nga xam ne xeexum sida bi d'ici 2030 dañ ne fi sida jeex dootul amati ci réew mi en tout cas lu mu ci manti doon nee nañ xeex bi nag dana jafe lool ndax ñi ñëwee MSM maanaam borom ñaari tur yi ak ñi nga xam ne ñooy jaay seen bopp dafa mel ni sida ji si ñoom la gën a ëpp en tout cas nee nañ ñooñu fu mu nekk ni ñoo tax xeex bi xaw a jafe l'observateur dafa ñëw ci réewum Sénégal le pays kaw debout en tout cas fu mu nekk ni sagar mu ngay xeeñ fii ci réewum Sénégal ndax nag ay waay politique yu nga xam ne dañu jiital seen intérêt fàtte intérêt askan wi lu ñuy wax yëpp seen bopp la ñuy waxal li ñuy wax yëpp seen bopp la ñuy waxal en tout cas assemblée nationale it jàppal ne kon Pape Diop moom it jeté na l'éponge fu mu nekk nii moom Pape Diop nee na wan na ginnaaw wax fa dëgg neex yàlla assemblée nationale ndax nag dafa. lii rek moo gën de. waaw gisatu si boppam tamit bañ a dem assemblée nationale tamit. weer bu dee ñu viré la sa salaire. dégg nga yor wala nga def ko toog doo def dara. tamit kenn du la gis kenn du la dégg du yoon. voilà nee nañ nag peut-être dañoo jàpp ne législature bi mu gis nii nga xam ne peut-être moom ak dayo bi mu am xeetlu na ñu ko fay gis assemblée nationale ñu bëri jàpp nañ peut-être loolu moom moo tax mu daanaka tekki ndooma tànkam sa assemblée nationale yéen kaay bi dikk na ci collecte illicite et partage de données en tout cas kenn ku nga xam ne dafa nekk ci Sonko TV teg nañu ko loxo ndax nag daanaka nu mu doon doxalee dafa doon mettre en danger kii ji Adji Raby Sarr ñu jàll ci cherté de la vie ci l'indépendant quotidien dafa ñëw ci gouvernement bi nga xam ne dina amal benn ndajem conseil national de consommation en tout cas ngir nag njëkk yi rek dina wàññeeku en tout cas ñu ngi xaar nag ñu njëkk yi mu wàññeeku baax affaire Sweet Beauté Sonko accuse l'ancien procureur Serigne Bassirou Ndiaye yéen kaay bi dikk na ci Libération climat délétère à la SETER le personnel se radicalise en tout cas SETER nee nañu fu mu nekk nii la fay xeeñ neexul dara mooy ñu yor TER bi nee nañ nag la fay xeeñ neexul délégué bi les délégués ont adressé hier à l'inspection du travail notification bi nga xam ne mooy benn conflit collectif en tout cas lay xeeñ ca kër ga neexul benn yoon ñu jàll ci l'exclusif audition dans le fond bu Ousmane Sonko jëm ci mbiri Sweet Beauté Sweet et Parfum moo tax mu bind Sweet et Parfum
donc yéenekaay bi ñëw na ca Ousmane Sonko se conseille sur Macky wax na bu baax ci président Macky Sall Mouhamadou Moustapha Diagne daal dina koy tontu ndax na dëkk dóore fayoo koy tas ñoom fay nañu jàppale na ñoom it waa Benno Bokk Yaakaar lu Sonko wax rek wax nañ bu ko raw ñoom ña ngay defante fu mu nekk nii bal dem bal dikk yéenekaay bi dikk na ci bu baax Amnesty International entre cynisme historique et idéologie colportée en tout cas yéenekaay bi dikk na ci kii nga xam ne moom mooy Coulibaly Abdou Latif Coulibaly def na taxaw seetlu ci lu ni mel l'hôpital principal Mamadou Fofana jàppale nee nañ foofu tamit yaakaar naa ne hôpital bi si boppam moo gën a tawat waaye tawatee fay ñëw hôpital fi mu nekk urgence la ne nekk dans le coma santé Sénégal waaw démb génn nañu ñoo liggéey loxo yamul nekk waaw est-ce que si santé bi la wala ci ministre bi la wala ci ñàkk négociation bi la wala lu mu ci doon ministre bi sax xam nga moom wekki dee moo jaay la ñëw dafa yàgg c'est-à-dire bu ñu demee ba hôpital cancer di am problème yow naan gravement malade il faut vraiment revoir peut-être le système sanitaire globalement. la cause gis nga waa ànd ak seen grève bi démb ma jëlee Mbara Thiam mais xam nga nit ki bu ñax paralyser système bi parce que quoi qu'on dise ñoom bu ñu defee seen plan d'action ñu grève liggéey ñu ne urgence que c'est la ñuy jël mais loolu sax terewul dañuy handicapé ñenn ñi ñu nga bëgg dem faju doo ko am si surtout si yenn dëkk yi mais leen ngeen waxtaan mais nee na amuñu benn retour du côté de l'État wala boog du côté du ministère te nekkul am ñoom dañuy bàyyi rek ñuy xeex comme te nag ñoom comme te lu ñu mënti am ci mbedd bi la ñu ko amee maanaam grève ñaxtu dañuy continuer rek di xeex ak pendant ce temps askan wi rek di souffrir en tout cas l'hôpital principal nee nañ gravement malade fu mu nekk nii panne d'ambulance rupture de réactif retard de salaire liggéeykat yi nee nañ loolee mënta wéy na dak audition du leader bu Pastef te yéenekaay yu bëri dikk nañu si enquête également si la ñëw muy le grand déballage Ousmane Sonko wax na lépp lu nga xam ne moo ko metti woon démb wax na lépp lu nga xam ne ay questions yu ko doon suufale te bëgg ci woon tontu dikkaat na daal ci audition bi ak gis-gis jàngat ba nga xam ne moom la ci am Pape Diop ani lan moo tax mu tekki ndoom ba tànkam les échos sa assemblée nationale en tout cas Pape Diop wax na ci li nga xam ne moom moo tax mu génn ci assemblée nationale Moussa Diakhaté koo xam ne jigéñaa leen la woon yaakaar naa ne moom moo ko uutu moom dafa fa na looy ne tuflitu bombar la lay réew tuflitu bombar ku ñu xas foofu déedéet non Ousmane Sonko moo wax loolu amoon wax dégg ñu dem suivre ma affaire léegi doyen des juges bi dégg sama tuflit sax doo ko am yooyu boobu Sonko wax na ay comploteur ña nga xam ne ne ñoo ko complot wax na leen ko ci les échos ndax jàppale ne ñii ni nag wax fa dëgg neex yàlla complot gu ma sëkk la umpul kenn en tout cas Direct News ñëw na ci la culture au chevet du tourisme nees mën a def ba sukkandiku ci suñu wàllu culture ngir nag maanaam tourisme jaay Sénégal bu baax en tout cas ñu nga cay dox Clara Gaye nee nañ moom la ñu nommé def ko ambassadrice du tourisme de la destination Sénégal yéenekaay bi daal dinañ ci dikk bés yéenekaay dafa ñëw payu aubaine en tout cas enquête gestion du liquide précieux à Dakar Thiès Mbacké ñàkkum ndox mi daal ak gàllankoor yu ñu ciy am des na yëngal tempête dans un rapport en tout cas enquête interne bu gendarmerie nationale bi affaire capitaine Touré lu nu mel yëpp yéenekaay bi dikk na ci di 24 heures ak nag Ousmane Sonko tuuma yi mu teg ci ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou moom ñi ko doon comploter en tout cas si la bokk yéenekaay bi daal na si def ak taxaw seetlu kon nag Yacine yaakaar naa ne foofu la mbir yam waaw tribune sport moom dafa ñëw ci coupe du monde 2022 ce qu'il faut savoir du Sénégal yéen a sànq tam yéen a ngi wax si combat bi. benn combat bu war a am Siteu ak Papa Sow waaw Siteu Papa Sow bee ba ñu bàyyi ci xel bu baax waaw surtout wàllu kaaraange gi lépp luñ ci mën nañ ko def parce que nag gars yi dañu am habitude bu ñuy dem ci làmb ja yenn saa yi daa am ñu ciy rax buñ ci raxee dañuy def lu leen neex maanaam dara lu ñu romb ci yoon bi gàddu yóbbu. En tout cas le défi sécuritaire moom doit être relevé quand même parce que oui ñaar ñu am mbooloo la te ba pare mënuñu parce que combat de lutte
wala làmb daa bokk ci cosaanu Sénégal. bokk cosaanu ci même réew. ba pare yenn ñi mu bëgg a jur ay dégâts collatéraux yoo xamante ni ñu seen yoon nawul ci yëf yi ñoom ñoo ci ñàkk franchement mais mënoo leen boo leen di dem làmb yoon ba yëpp ngeen raxas nit ñi agressé leen boo leen jugee làmb ja tamit agressé waat nit ñi mais loolu mënul nekk. xam nga dañu yoon sax bu ñu nee làmb am na képp ku doon jaay nga tëj sa boutique normalement activité bu amee jaaykat dañ si war a mën a profiter mais fii contraire bi la bu ñu nee làmb am na. yoon boobu ñooñu nekk foofu. yoon yooyu ngeen jalonné leen de. woon ko deful fii dañuy parce que ragal nañ ni peut-être bu ñu fa rombee am na ñuy rax si làmb ji ña nga xam ne ni peut-être làmb taxu leen a jóg tu ubbi seen boutique jël nañu dañuy lu ñu ba Sonko di dem ci audition ba nañu génnee armada googu teg. ñu teewaat loolu. nañ tegaat loolu. bu ko jaree nañ ko def. bu ko jaree nañ ko def parce que ñun xam nañ ni sécurité bi.